Assalamualaikum YouTube. Tey nag ñu indil leen mbir mu am solo ci wàllum dépense comme que jamono ji dafa xaw a xat ba noppi boole ceeg métti ñi nga xam ne dañuy bëgg bu ñu génnee balaa jant sow dépense dugg seen poos ba dépense ak lañu denc dugg seen poos ba lu ñu mën a sax dimbalee seen dëkkandoo dugg seen poos kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ginnaaw bu ñu leen sante nuyu leen tey bég ci yéen te di leen wax ñu ngi kontaan ci yéen bu baax te di leen wax ni ñu ngi leen di sant tey bég ci yéen lool. xam naa nag tey caméra bi du toog ndaxte xaw na xat te bëgg nañoo profité defal leen vidéo tey nag ñu indi leen mbir mu am solo te am doole ci wàllum ñi nga xam ne dañuy bëgg bu ñu génnee balaa jant soy jamono ji ak ni mu mel ni suñ borom jox leen dépense mu dooni mbir moo xam ni solo gi dafa jéggi dayo te ñi ñaan yàlla képp ku ko def rek balaa jant so yàlla indil ko dépense mu doon lu gaaw te di leen wax ni ñu ngi bég ci yéen lool te di kontaan te di rafetlu ànd bi ak nekkin bi ndaxte lépp a jekk kontaan nañ ci yéen ndax bañ leen xamee ba tey lu rafet rek la ñuy jàllalante suñu biir te loolu rek kay li am solo ndax àdduna fii lépp lu fi waaye mënti gis it day jeex te it sant yàlla rek waaw mucc ak mos rek la ñuy ñaanal kenn ku ne. jamono nag xëy na suñu borom moo dogal mu xat ñi ngi jéggalu nag bu baax si ñi nga xam ne dañuy woote duñ ñu jot ñu ngi ciy jéggalu bu baax ndaxte neexul nga jël sa crédit jël sa temps woo nit ki mënoo fexe ba jot ko xëy na jamono ji la suñu borom bindee noonu moo xaw a xat rek ñu ngi siy jéggatul te di leen wax jërëjëf. xam naa nag tey vidéo bi day doon vidéo bu gàtt bu yam boo xam ni dañ koo génne ngir baaxe ko nit ñi ndaxte jamono ji metti na te nit ñi xam nañ lool. waaw tey kii ñu leen indil mu di Issa Diakha maa ko bindee nii ngir mu gàtt dama nekkoon ci kaase sunguf bëgg a continuer liggéey bi. waaw Issa Diakha tey lañ leen indil ak kii Issa Diakha ngay fexe bind lii yomb na lii dafa yomb Issa Diakha rek ngay bind 3 fois xaaral ma def ko. waaw am na nag yoon boo xam ne 300 nga koy bind waaye nag yoon boobu tey taxuñoo jug te it gars yi doole yi dafa bokkut am na ñoo xam ni tey suñu borom dafa dogal bind ñoom munuñ bind. waaw moo waral man damay xool li yomb rek fii scène bi pour former la waaw ma indil ko gars yi ñu gaaw def ko suñu borom jox leen la nga xam ni mooy lañu suturloo ci lu gaaw. waaw Issa Diakha ngay bind 3 fois boo ko bindee 3 fois kii nag daañ leen wax waxtu wuñ koy sangu nga boole ko kii tobb la tobb new kii mooy tobb new. waaw tobb new nga koy boole nga bind Issa Diakha 3 fois wut sa tobb new nga boole kook moom bu ko defee nga def sa tobb new dugal nga Issa Diakha nga def sa ndox suñu borom bu dogalee bind nga 3 fois Issa Diakha boole kook tobb new ak sa ndox mi nag day tàng mooy gën. waaw ngir tobb waaye nag boo koy sangoo ndox mi la arrangé rek kii danga koy xooj ci bëccëg gi boo xoojee ci bëccëg gi nga baa ko ba suba mu fanaan bu fanaanee boo xëyee suba am na nag ñu koy gas suul waaye yooyu beneen yoon waaw kooku yeneen yoon la taxuñoo ñëw tey. waaw bu ko defee kii boo ko jëlee nii ba defar ko nii ba liggéey ko boo ko liggéey ba noppi nag nga ciy sangatu fajar gu ne loolu boo xëyee fajar rek war a dem uti ji danga koy génne dangay génne si kii nga tàngal ndox boo tàngalee ndox nga ànd koog moom nga sangoo ko. waaw benn jotaay nag lay doon xam naa ni portable bi day waaj a vite benn jotaay lay doon nga xam nga koy fàtte balancer. waaw tey vidéo bi loolu la woon mu doonoon vidéo bu gàtt vidéo boo xam ne dafa am njariñ te nit ñi suñ borom dafa dogal jamono ji dafa diis si ñoom metti di ñaan yàlla def tawféex ci kër yi def jàmmin ci kër yi def muccut ci kër yi ndaxte feebar bi doon na loo xam ni dugg na ci fitu doomi aadama yi finnaan la leen lool
di ñaan yàlla képp ko nga xam ne yaa ngi toog sa kër la ngay dundee dox ba dajeek yow waaye doo génn di ko wëri ba nekk ci risque waaw di leen ñaanal yàlla defal leen mucc gu ànd ak mos si barke